Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mu mel ne président Ousmane Sonko ñi nga xamante ne ñoom la ko seqal mayuñu ko dara bàyyiwuñ dara ndax bu ñu xoolee ginnaaw ba nga xamee ne jàpp nañ ko condamné ko page Facebook am bi ña ngi koy signalé bu baax a baax talaak boo ko gisee xam ne rek dañ cee fay alal ju bari ngir rek mu mën a dellu ginnaaw moom page bi nga xamante ne rek ay junni nit ñoo koy suivre mu mel ne jamono yi loolee daal dinay wàññeeku ndax bu ñu xoolee nag ñi nga xamante ne ñooy def yooyu le signal ay rek chinois la ñoo xamante ne kenn rek du ci sénégalais loolee moom la ñuy def page bi nga xamante ne moom mooy page Ousmane Sonko nga xamee ne heure bu defee direct rek ay junni nit ñoo koy gis kon mu mel ne daal lii ñi koy def jaral na leen bu baax a baax ginnaaw rek ba ñu ko jàppee condamné ko waaye loolu doyu leen paasam bi nga xamante ne sax moom rek gëj na ko laal waaye nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñu ay at mi moom ñu ngi cay liggéey bu baax a baax kon loolee rek waral ñu daal di rek signalé boobee les passe ba nga xamante ne rek audience ba daal dinay wàññeeku bu baax a baax mu mel ne kon Ousmane Sonko jamono yi moom moo tere nelaw rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy waa pouvoir bi